tisbaar ñeenti rakka. waa léegi wala yow ñaar nga fay def. ñett ak ñeent ñëwul ci alquran. waaw man loolu laa ñëw. alquran ñaar moo fa ñëw pour wax la ne boo tënkoo si alquran. kon su ma jullee xam nga laa la bëgg a wax ñetti rakka ak ñetti rakka. yaa ngi dégg foofu maanaam ñëwul ci alquran. kon waruñu ñaari rakka moo fa booy jël timis te ñaari rakka yi xam nga nu ko yàlla waxee. wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim indil naa la juróom-ñaari aaya mooy Faatiha. nee na yaa ngi koy baamtu ci ay ñaar-ñaar ba pare nga teg ci alquran te pourtant soo ko jàngee ba pare alquran nga ci war a teg mais waxu nit lañ ciy teg sa cee teg alquran mooy amin amin du alquran. wala qad aatayna sab'an minal masaani wal qur'aan azim Faatiha xale wax. waaw Faatiha ñaar-ñaar yooyu xam nga fa lañ ko firee ñoom rahman ak rahim mais kooku ay benn la. kon ñun suñu ñeenti ak suñu ñett yi julli kon wérul kon. non da ngay jël ses responsabilités parce que jamono maanaam tey xam nga tax kon yow non dafa laaj bi leer kon yow tisbaar ñaar rakk ngay julli. non kooku Sénégal yëpp xam nañ ko fi mu nekk nii du man rek. ñaar nga du man rek. waaw waxal rek. xoolal aaya boobu. maanaam yaa ngi dégg laaj dafa leer. waaw tisbaar ñaar dama ni boo koy gis julli nga suba waaw gis nga suba ak tisbaar takkusaan timis gee man ñaar rakka laa koy julli parce que moom laa gis ci alquran te ma Ibrahima ñaar rakka la doon julli te yéen kon dafa war a wax nga di ko dégg bu digg doomu loolu la yàlla wax ci alquran. kon noddu gi daal ñu def ci kaw. ah noddu gi ndax noddu gi non nodd alquran wàccul ci nodd sax xam nga nodd wàccul yaa ngi non ñun suñu jàkka duñu nodd mais da ngeen jékki-jékki rek ñëw julli si. doolu li xam. xam nga kaay ma wax la tamit loolu duñ xam. kaay même taay yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee est-ce que dafa doon taay ci boppam. yéen doon taay ko. non parce que taaye yaa ngi kaay ma wax la benn affaire dama ni Muhammad bi mu fi nekkee dafa doon taay ci boppam. daan na taay ci boppam. waaw ok. ñu naan asalaamaaleykum. yow ayyuhan nabi yow loolu nag ko non gëmuma loolu. asalaamaaleykum ayyuhan nabi boobu pour moom mu toog di taay ci boppam. non julli gi mu ngi yem ci boo siggee allahu akbar foofu la julli gi jeexee. c'est-à-dire léegi xam nga nu ñuy def. non boo doon julli fi démonstration par exemple mënoon na ko démonstration bi. yaa ngi dégg loolu julli mu ni. boo yéen nu ngeen di jullee waaw yéen nu ngeen di jullee waaw loolay laaj bu leer. loolu du ma ko toogee ci plateau bi. parce que dafa am ñoo xam ni. ci daara ji la ñu nekk. te kenn ku nekk di laaj jox sa loolu su ngeen ko soxlaa dëggantaan julli yéen dafa am ñoo xam ne loolu dafa am ñoo xam ne fi mu nekk nii tey seen julli dafa yéeme rek. dañu spécialisé wu ci dimension boobu ba nga xam ne tey boo ko soxla woon ci plateau bi kooku lañ lay indil mu def ko. yaa ngi dégg. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam di fàttali sunu bopp di fàttali ñëpp rek ñu gën a wattandiku ci jamono ji nga xam ne njaxas yi ak wax yoo xam ne wérut ñu ngi koy dégg ci jamono ju nekk ba di ko dégg ca télé ya gën a mag ak rajo ya gën a mag ci réew mi ay wax yoo xam ne képp ku ko topp da nga sànku da nga wàcc yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag da nga wàcc sax yoonu jullit ñépp muy jëf joo xam ne day mel ne boo ko seetloo ba seetlu ko da nga naan xanaa kon ak tayeef ci wàllu télé yi da ciy am ndax day mel ne télé yi ba dañoo mën a woo kenn dañu woo koo xam ne wax ko tu njaaxum lay doon bu ñëwee dana wax loo xam ne ñëpp danañ dar seen gémmiñ dana wax ne lii day xamuñu koon ci diine ji day mel ne ñoom rek lañ sawar a woo fekk ñoom lañ ca jublu mooy yàq diine lu tax mën a yàq diine mooy jubluwuñ ci yee nit ki xamal ko diine waaye lañ ci jublu mooy ñe leen di seetaan bari buñ demee ci internet ba boo demee ci site ya site bu ci nekk yaa ngi xool njeexum la gën a mag di ko def sab site ngir ëpp nit ñi di ci dañ kumpa di ko xool ngir ñu am ci ay vues yu bari ngir ab xaalis yooyu nag jullit bi ci boppam moom digganteem ak yàlla xëy na télé bi moom mënu caa joti waaye ku ci nekk ci ñun war na cee sàmm boppam ba moom bu mu ci dugal loxoom mbokk yi bari na vidéo wala wax joo xam ne du wax ju baax waxu yàq la waxi jaxase diine la joo xam ne la tax mu siiw mooy ñun ñii ñoo tax mu siiw ndax partage yi bu fekkoon ne ka ko wax ba mu ko waxee ba noppi ñëpp dañoo wax ne lii day waxi dof la joo xam ne mëtt a siiwal kenn bañ koo partage wax jo du yaatu waaye ñun ñii ñoo koy partage di ko dugal ci groupe bi di ko yaatal ba wax ja nekk wax ju siiw ñu fàttali ne loolu de suñ borom digg na ci ay daan yu metti ci àdduna ak àllaaxira
suñu borom nee na laa yuhibbu llahu al-jahra bis-suu'i min al-qawl, man bëgguma wax ju baaxut wax ju joonu ñu di ko siiwal. ne nat inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxisatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunia wal axira. ñi nga xam ne dañuy fekk wax joo xam ne baaxut, wax joo xam ne day xotti sutura, wax joo xam ne du dëgg, wax joo xam ne wérut, ñu di ko siiwal, dinaa leen buggal adduna bay ba ñu xaar sama buggal adduna te dinaa leen buggal alaxira. yàlla na ci yàlla boole musal. kon yow mi partagé li ngay partagé na nekk lu wér loo xam ne gis nga ne lii de lu baax la nga bëgg mu yaatu, waaye lépp wax ju juunu la, waxi caaxaan, waxi naxa saxandang, loolee na nga wattandiku di ko partagé. boo ko partagé day ba kenn réer ci réeram googi yàlla yow la koy topp. kooka bu ko joxee te keneen bu ëllëgee ñoom ñëpp seen réer googi wala bàkkaar yañ ca jële wala dégg-dégg bu ñaaw bañ ca amee ca diine te wérut na la wóor na yow da nga bokk ci ñi ko yàllay topp. te boo xasee ba partagé moom mënatoo ci dara, day dox di dem rek. te nag faatoo koo yaa ngi dund, waaye bis da nga faatu. te même boo faatoo loolu nga partagé woon mu continuer dem di dox ngir ci sabu boo yow nga ne yow yaa ko partagé woon ba tax mu yaatu. bàkkaar ya ak lu ci nit ña loru wala ñu dégg ko ci diine loo xam ne baaxut dalay fekk foofu sa bayamel wala yaasu billah yàlla na ci yàlla musal leen ci. nga ne am na ñu faatu ñoo xam ne seen bàkkaar mi ngi ko continuer ba léegi ndax dañoo partagé woon lu ñu warta partagé. naka noonu boo partagé lu baax hadisu yonent bi alquran jàngale diine même boo faatoo day mel ne yaa ngi continuer dund di jaamu yàlla. lépp lu ci nit jariñu wala nit mu leer ci boppam lu leerutoon day continuer di la fekk sa bàmmeel. kon nag lu waaye di def internet bi du caaxaan bu defee na nga ñëw rek jël vidéo bi rek daal di ree daal di partagé jeex na déedéet demewut noonu. bokk na ci tooxi doona yi nga xam ne fan yi gis nañ mbokk moo xam ne mi ngi koy wax muy waxi caaxaan, wax joo xam ne kenn xamul waxi lan la, mooy naan julli juróom ñaari ràkka la. maanaam julli tisbaar ak te maanaam julli yépp daal ñaari ràkka la. gis nañ nit toog ci ab site internet di ko wax, ñu gis ay mbokki julli di ko partagé ngir la muy wax gën a yaatu. ñooñu nañ ragal yàlla ci partagé ba te tuub ko. loolu kon mbokk moom mi di wax loola kooku day moo gën a dégg alxuraan yonent bi doon julli ñeenti ràkka, kon kooku moo gën a dégg alxuraan yonent bi moo ko gën a dégg saxaaba yépp, kon seen julli baaxut. waaye ci gàttal suñu réew mii biñ ko xamee ba léegi mboolem kilifa diine yi fi mas a nekk kon ñoom ñëpp seen julli baaxut. ñoom ñëpp ñeenti ràkk lañ doon julli tisbaar takkusaan ak gee. kon de xanaa moo leen ëpp xam-xam, kon de xanaa ña nekk Makkatul Mukarram ak Madinatul Munawwara kooku moo leen gën a xam julli. kon ña nekk Italie ak France ak mboolem fu jullit nekk ci àdduna bi Irak Maroc ak fépp, kon daal kooku daal moo am dëgg contre jullit ñëpp. xam nga loolu caaxaan la. rawatina nag muy sukkandiku naan wala xadaatee naaka sabhan min al masaani wal quran, nee na foofu lañ tegtaloo ñeenti ràkk. loolu moom du wax ju wér, loolu du dëgg, du wax ju wér. ñeenti ràkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. ma fàttali leen nag ñu mel noonu dafa am benn groupe bu ñu tuddee quraaniyuun, am na yeneen tur, ñoom dañuy wax ne lu alquran andiwut ñun duñ ko def. gis nga lu alquran andiwut duñ ko def. nga xam ne ñoom dañoo weddi sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam. gis nga moo tax ñi toog ci télé bi di wax di leen bàyyi xel ne am na ñoo xam ne bokku leen pas-pas, bokku leen lu ngeen gëm. kooka nag lam lay jox mu di la jaaxal, da nga ne bokkul pas-pas. yow da nga gëm yonante bi, gëm xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam am jàngaleem. ñoom moom dañu ñun alxuraan dong lañuy sukkandiku. bari na lu ñu weddi lool, weddi nañ mbugalum bàmmeel, am na sax ñoo xam ne weddi nañ malaaka, am na ñoo xam ne lu ne weddi nañ ko. ñoom gëmuñ xadiis gëmuñu ko. looloo tax léegi dalay lim lay naxee mooy danaan la alxuraan andiwu ko. su ko dee yow nga tàmbali am problème naan waaw moo ne alxuraan tàmbali di laaj naan waa damaa bëgg gënal fu ko alxuraan indee waaw xanaa alxuraan doo nga fi am. alxuraan moo am ak sunna si yonante bi, alxuraan ak yonante bi. alxuraan mooy téere bi, constitution bi, yonante bi mooy juriste bi nga xam ne moo koy leeral. ñoom nag dañu lay bëgg éliminer yonante bi, su ko dee nga am problème yow. kon wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, yàlla moo wàcce alxuraan ne ko wàcce naa alxuraan ci yow yonante bi, yaa ko war a leeral nit ñi. ndax kat constitution bi ñu bind Sénégal kat nekku ne da ngay dégg France rek mën koo lire, déedéet da ngay jàng droit doo koy mën a xam. léegi nag ñoom foofu lañ lay éliminer, dañ naan moom alxuraan andi ko, ñun moom li alxuraan andi rek. nga defee ne ñii ay julli lañ comme yow, fekk déedéet daa am pas-pas bu yàqu bu ñu am naan julli ñaari ràkk rek la, waaw alxuraan andiwu ko. waaw kon kay mënoon nga cee yokk ne jàpp
galax ndiku sarax ndiku fu ko alxuraan ande andiwu ko andiwu ko de nit ñuy jullee rukkoon sujjóot alxuraan andi na ko déedéet julli leen aqimi salaat rek lay wax jullil taaya ndax andi na ko déedéet ku ko andi yonent bi moo ko déggee alxuraan danaan julli leen yonent bi ne nii la ñuy jullee yonent bi jibril moo jógee ca asamaan ñëw jàngal ko nu ñuy jullee mu jàngal ñu ko ne sallu kamaa ra'aytumuunii usalli néewut jullee leen ni ko alxuraan waxee de ndax xam ne foofa am na lu fa nekkut loo xam ne yàlla da ko koo mottali waaye dana julli leen kamaa ra'aytumuunii usalli ni ngeen ma gisee ba mu ajee mag dana xuzu anni manaasikakum xool leen ni ma ajee bu leen jéem a dem ci alxuraan de naan alxuraan nee na booy aj nangam nangam déedéet ndax bari na lu ñuy def ci aj loo xam ne alxuraan andiwu ko waaye yonent bi moo koy leeral dee leen xool ni ma ajee màkk xool leen ni may jàppoo ngeen koy jàppoo ñu gis ko muy jàpp galax ndiku nangam ñu xam ne lii kat dëgg la sax alxuraan andiwu ko waaye yonent bi moo ko leeral. lislaam dëgg la bi muy doog a ñëw ñaari ràkk rek lañ daan julli am na xadis bu wér jóge ci albuxaari ak muslim jële ci suñu yaay aïsatu mu ne furidatu salaatu rakaatayni summa haajara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa furidat arbaa wa turikat salaatu safari alal ula liñ nekk màkk lépp julli yépp ñaari ràkk lañ daan julli lii lañu farataaloon ba yonent bi gàddaayee madina la ko yàlla sant ne ko julli yi tisbaar ak takkusaan ak gee na nekk ñeent léegi nag ku ci tukkee di nag ñaar yi ñu tàmmoon ñaar yi nga xam moom lañ njëkkoon a wàcce bu njëkk ba moom lañ njëkk a farataal ci yéen ku ci tukki may nañ la ngay wàññi ñaar ba mu des timis suba moom naka jekk ñaareel ñu bàyyi ko ca ñaar yooya mi ngi noonu bokk na ci liy tegtale julli ñeenti rakka yi xam naa man naam sax am ko ne waaye lii moom is ko janoog kay ndax daa am ñu seen xel yàqu seen ngëm oyof goo xam ne da nga dégg ñu ne waa ji diine ji daa yaatu lii de boo demee nang déedéet loolu ku ko def na la woon da ngaa feebar ku mën a gëm ne julli ñaari rakka la te saxaaba yi yëpp yonante bi di ko def mag ñu baax ñi nga xamoon julli ñi ci àdduna ñëpp di ko def kooku war ngaa seetaan sa bopp daa am borom xel yu oyof lu ñëw ñu jëm koo layal nangam diine ji daa yaatu déedéet bokk na ci loolu yonante bi sallallahu alayhi wasallam boo jëmee ci jawhar nafis bi ngay jàng sëñ Tuubaa lil xabaril ma'thuri boobu sëñ Tuubaa doon wax maa fi amri sil yadayni wala zul yadayni xadiisu sul yadayni ab saxaaba la dañ koy wooye noonu nee na yonante bi da doon julli nee ñu takkusaan la am nañu ne tisbaar daal di julli ñaar rakk sëlmal saxaaba yi jaaxle lool ne ko waaw sul yadayni mii moo ne yonante bi yow ñaar rakk nga ñu jiite di xanaa dañoo wàññi julli gi yonent bi ne saxaaba yi li mu wax dëgg la ñu ne waaw yonent bi ñëw mottali waaye lu tax muy mottali xanaa julli du ñaari rakka lu tax yonent bi di ci mottali yeneen ñaar ndax daa juum abu hurayrata radiyallahu anhu nettali na ci beneen xadis nee na abu hurayrata nee na salla nabiyu sallallahu alayhi wa sallam az-zuhra rakaatayni fa qiila sallayta rakaatayni fa salla rakaatayni summa sallama summa sajada sajadatayni ne yonent bi mas leen di jël julli ñaari ràkk ci julli tisbaar boo fekk na faratal na ñeenti ràkk mu sëlmal ñu ne ko yow de ñaari ràkk doo nga ju jiite mu daa moom de daa juum daal di jóg dolli yeneen ñaari ràkk daal di sujjóot ba'da salaam waaye yonent bi julli ñeenti ràkk ba saxaaba yi sax bu yonent bi jullee ñaar ñu jaaxle ci saxaaba yépp di julli ñeenti ràkk ca jamono yonent ba léegi ñu toog ba heure bii benn waaye doo ko ñëw daal di julli tisbaar ak takkusaan ak gee ñaari ràkk la te loolu ña koy invité ak ñiy partagé loola na leen wóor ne képp kuñ ko partagé koo ko yàq am xelam ba tax mu gëm ko di julli ñaar ak bàkkaar boobu ña ko partagé ñoo koy gàddu kon loolu waxi caaxaan la joo xam ne léeg-léeg sax nga ne jërut wax waaye nit ñi dañoo oyof bopp ba lu ñëw yóbbaale leen waaye nag du kii donc bari na ci télé yi rawatina ci koor gi ñu ñuy invité ci wàllu sëy ci wàllu nangam ñuy wax waxi doof waxi caaxaan yoo xam ne am na sax ñoo xam dañuy wax waxi caaxaan yoo xam dañ naan waaw diw am na xam-xam xëy na li muy wax nangam xanaa kon moo gën a jàng ñëpp fekk lu ñëpp jàng ñëpp bokk benn wax ne daa weex moom mu ñëw ne daa ñuul bari na ci lool ci diina ji yu ñuy wax loola ñii nag ngeen bàyyi ci xel quraani yuun lañ leen tudde ab groupe la yu bari ci diina ji weddi nañ ko nee ñu amut ndax lan ñun gisuñu ko ci alxuraan nee ñoom gëmuñu sunna lii waxe yonante bi la ñoom gëmuñu ko liñ gëm daal mooy alxuraan benn ko indi te it ñoo koy jëlal seen bopp nag duñ dem ci ñooy firi alxuraan ñu jàngale déedéet ñoom ñooy firi seen bopp daal ne lii nii la kon ñun lii la ñuy def ñoom nag ñu sànku lañu yàlla na leen yàlla gindi waaye nag bu kenn nangu ñu lay sànkaale nag wallahu aalam